auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu màggal gi nuyu na leen ziar leen wàcc leen seen wàcce waaye ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom booleen ko dellu siwaat nañ beneen yoon wooteb sëriñ bi pàcc ñaar sëriñ Tuubaa daana wax ni képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la rek su 18 safar ñëwee na nga ma santale yàlla képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek sëriñ Tuubaa sa mbégte la war a doon ndax moo wax ni sama dund mbégum rasulullahi la yasir umri rasulullahi alayhi taslimaatu muhsillahi ba ca des sëriñ Tuubaa mësta fàtte xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk di leen ñaanal yàlla musal leen jàmmal leen ñeewante leen bañ leen a toppe seeni bàkkaar yu bari wa najjihim waafihim wa tuhbihim wala tuwaqishhum bi kashri shanbihim rawatina jullit yi mbokkal réew mi la muy nekk ca tukki ba yépp mosu leen a fàtte daana ñaan yàlla ak dellu seem ci réew mi doon sunug texe te yàlla fegal nu sawaray ëllëg ij'al ruju'i ila qawmi sha'adatana wal takfina yawma jami' xalqi niirana waaye nag rawatina taalibe yi ndax li leen sëriñ bi fàggul ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko cee wuutu te mooy sunu aju ci sëriñ bi moo dox sunu digg ak dem sawara doonte ab diir lay doon i'lam bi anna allazina ta'allaqu bi law la ta'allaqum bi la daxalu naara ba'da mawtihim walaw mudda kon nag na ñépp maase waajal màggal gi sëriñ Tuubaa njariñ lu àndul ak lor la loola soob yàlla wallahu yansuruni wal qalbu tatba'uni fil barri wal bahri sa nafhin bila darari des na